képp koo xamante ni bëgg nga am ay info di ziar ñëpp di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fi nekkal Serigne Touba di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool mu yàgg fi di sagub lislaam rawatina yoonu murit béggale ay naalam yëpp tey jii nag xew-xew bii nga xam ne moo amoon fii ci kër gii di kër Serigne Mbacke Fadilou ci Misra muy Serigne Abdou Samad ibnu Serigne Souhaïbou moom Serigne Touba yàlla dogal mu amoon yéene ñëw seet si kër gi seet si daara ji seet si njaboot gi tam am ay yille yu bari yu ko lal ndax ba ci njëkk diggam ak kilifa gi nga xam ne moo sancoon kër gi sosoon ko ngir liggéey ak jaamu yàlla liggéeyal Serigne Touba dañu doon ñaari ñu ànd ñoo xam ne daanaka jënd jëmm lañu woon te li ko waral mooy yàlla da leen boole woon ak bëgg muy bëgg Serigne Touba di ko dund guddeeg bëccëg da seq lu ne teraanga ju ne ci saahir ak ci baatin soppante woon di woon ay soppe di ay xarit di ay wóolëre ni ma ko waxee keroog ne xam na ci moom mbóot yu bari yoo xam ne jàpp na ne ñu bari xamuñ te muy lu wér yàlla boole woon leen ñu seede ci lu bare bare daanañ dawuñ tàggoo lu bari dawuñ umpulante te lépp sëriñ bi rek moo leen boole moom maa ngi fàttaliku nga ni fi sëriñ Mourtala daa def te la daa nekk sànq rek mi ngi may wax ne am na ci boo xam ne sax dafa jiitu si ab diir laata sëriñ bi di ñëw bu mujj bi fi lay yenn ba guddi mu door fee jóge yàlla defit bi nga xamee ne tawat dikkal na ko muy tawatam ju mujj taxawaay yu rafet la ca def ndax dafa solu dàllam bàyyi ay itam yëpp di ci dox di ci wax taxawaay bu rafet yóbbu ko ci dem ci Serigne Saliou waxtaan ceeg moom ba sëriñ bi def ci taxawaay yu mat moo ko yóbbu Ndakaaru ñaari yoon yoo xam ne ba mujj bi rek sëriñ bi da ko booleeg mu ne ko yóbbu ko ci sama kër ga ca Thiès mu noppalu ndax nit ñi koy dikkal dañ koy sonal ndax sëriñ bi moom doom Sëriñ Tuubaa yëpp dañ ko bëggoon Serigne Saliou rawatina nag Serigne Saliou ñun ñëpp ko bëggoon maa ngi fàttaliku Serigne Saliou digg bëccëg la fa ñëw doon ko seet si daata muy dem Ndakaaru tam yoonu mujj wi bi mu waajee ba jekk rek la Serigne Mourtala egsi moom ñoom ñëpp tegoon nañ ko foo xam ne moom teguñ fa ñu bari di ay seet gis nga dégg ngeen li Serigne Abdoulaye Diakhaté doon wax ci li ko Serigne Abdoulaye wax ne ko Serigne Saliou moo ko wax ci moom am lu mu ko seereel loo xam ne ci la garaat mën a yem ak Sadiq yàlla dogal Serigne Abdou Samad di xeeñtu loolee nag di ko dox ñëw fii kon su yàlla dogalee yàlla xiir ko ci fi mu toll ci ay yitte ak tënk-tënk ak ñàkk jot yàlla xiir ko ci damay xam ne moom bëggul sax kenn du sonn waaye nag lu baax soo ko amee danga koy yaatal ba ñëpp bokk ci ndax lu gàtt la lii fii mu egg nii ndimbalul sunu borom la waaye mënoon na caa bañ a àgg ndax ñaari fan rek ci lañ ko jàpp altine ci lañ ci dogu talaata àndal dibéer lañ ci dogu altine talaata àndal ba mu tey jii kon nag su melee nii sant rek la ñuy def te li tax ma ne naa ko fonk itam damaa xam ne malaanum teraanga moom ku la koy jox da koy lem ba mu jekk jox la ko kenn mën na ko gis waaye nag soo bëggee jotal ak cant da nga koy tàllal bi ñëpp gis ko te itam lii xam naa ni yiw yu bari mi ngi ci ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na min husni islaamil mar'i an yasilal mar'u ahla wuddi abihi ba'da mawtihi lii muy kóllëre bu jiitu ñu koy jokk lu rafet la ci lislaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko
sëriñ Abdou Samad doon ko dox moo tax ma ne naa ko yaatal ba ku ci war a bokk rek am ci sab cër ndax mën na fee ñëw ba dem ñu bari dañ leen koy nettali waaye ma xam ne lu baax ku ko am da nga koy yaatal bokk ak say dëkkandoo ak say wëllëre ak say xarit moo tax ma ne xat na sax waaye nañ ko yaatal ba foo mën a yem ci yaatal xëy na su gënoon a yaatu ndax ñu bari sax jotuñ ko yëg ndax xataay bi ak gàttaay bi ñaari fan moom dara da ci xajul ak wàccaay waaye nag sant yàlla baax a baax lii daal moom kawe na njort bu baax kon dama ne daal naa ko yaatal bu ko defee dëkk bi ci boppam ñëpp bokk ci mbokk yi xarit yi wëllëre yi dëkkandoo yi ak ñu dul waa dëkk bi yaay soppee xarit wëllëre ñëpp bokk ci ndax lu baax la loo xam ne yaa ndax liñ fi def lépp aw yiw la boo xam ne mën naa juri njëriñ loolu moo ko waral te itam fii mu ñëw kër gii nga xam ne doomi Sëriñ Tuubaa ju ne wàcc na fi daanaka nit ku baax ku ne wàcc fi ñaan fi borom itam doonoon ko amub cër ci sunu borom amub cër mag ci sëriñ bi ñëpp seede ko yoon wi ba nga xamee ne jóge na fi mu gert ab diir ba nga xamee ne jot naa ndigal ci sëriñ Seex ngir dundal ko li ma Sëriñ Tuubaa njëkk a yankiwal mooy ma liggéeyal fi sëriñ bi ci loo xam ne sëriñ Saliou neewoon na mooy li gën a sëriñ bi ci liggéeyal ko muy dundalal ko alquran ak xam-xam ak yar ndaw ñi ak tàggat leen yar leen yarub lislaam ci liggéey ak jaamu yàlla ba suñu màggee mën a jëriñ seenu askan loolu nekk suñu yéene ci daara ji sëriñ bi nag bi nga xamee ne soobu nañ ci li nga xamee ne suñu borom wax ci hadis ko si ne ku ma jegeñ loolu tolloog sibre ma jegeñ lu xasab na nga ko waxee ci hadis ko sibre loolu da ci am ndax biñ ko soobal gis naa ne sëriñ bi wax lii ñor na ko te yitteel na ko te gàttal nañ ci baax itam jàppalal na ko moo tax ñu gën cee xir bu baax a baax a baax waaw te ji gën a jaal bu baax sëriñ am sama tam ñëwoon di ci soññee di cëral ay cant ak i sonnee muy lu am solo moo tax ma ne naa ko yaatal ndax la waykat ba ne lillaahi qawmun iza xallu bi manzilatin xallal nada wal huda wal jul wal karam aw kama qaala fi satri saani moo tax ma ne naa ko yaatal rek ba njëriñ lew ci te yaakaar naa xëy na su gënoon a diire dana gën a yaatu waaye nag liñ ci am itam sant nañ ci baax a baax kon nag mu mel ne loolu rek moo doon jublu gi te lépp nag di fàggub sëriñ bi rek ndax amu ci lenn lu ñu waajal moom jëmbi boppam ci ak baaxam ak bëggam lu baax moo jàpp ne ma bëgg na faa ñëw seet si liggéey bi seet si daal yàlla dogal itam moom bëggul lenn loo xam ne lu des la waaye nag man maa xam lan moo nekk ci teral ku demee ne moom ndax xam naa ne am na ab cër ci sunu borom ak ci sëriñ bi ndax koo xam ne waxtu wu nekk ci jariñ doomu aadama yi da dëkk ndax dañuy wax ne jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi léegi ko woor ak yu demee noonu moom ku ko def sabab nga ko defal waaye nag jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi moom jëriñ si digga ndax bañ nañ ko ba dañu addawaayul salaasa diwaanun yuxfar wa diwaanun laa yuxfar wa diwaanun yu taalab dafa am téere yi ñuy bind bàkkaar yi da ci am téere boo xam ne dañ ci bind bàkkaar bi moom kenn du ko jéggal mukk di bàkkaar boo xam ne day yomb loolu ñu jéggal na ko boobu mooy lu mel ne koor gu ñu bàyyi wala asaka wala aj wala umra wala yu demee noonu yomb na suñu borom jéggal la ko bi nga xam ne du ko jéggale mukk mooy al israak billah wal iyaas billah mooy bokkaal suñu borom bi nga xam ne nag moom duñ ko jéggale mukk dara ñu réclamé ko topp ko loolu mooy li nekk sa digg ak jàmm bi ak yi moom ak li ñu al masalim loolu moom faw rek dañ koy topp ba nangu ko soo ko suñ ko joxe wut tam su man masalim alta xismayn amwaadan ahraadan bi xayri may ni gudd la jërut yaatal waaye dañ koy topp
mooy li dox sa digg ni ci ab jaram wala alalam wala yu demee noonu bëgguñoo guddal waaye yooyu yëpp boo ko defee li nga xam ne nag sa digg ak nit ñi la moom moo tax day egg sax ci nit ki suñ ko jéggalut mën nañ koo jël sax ci aw yoom jox ko ñëw nañ ci ba ñëw ci iflaas ak wala yas bi la yërul guddal waaye dama bëgg a wax rek ne jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi moom dafa am solo li dox sa digg ak nit ñi moo tax sëñ ab sama doon koo xam ne loolu moom mooy ab liggéeyam jëriñ doomu aadama yi la naar ba wax sëriñ bi ne wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naful wala fi subhihi wa masaihi daal ne dama leen di xamal ne sëriñ bi am na sikk ñëpp teg seen loxo seen bi mu ne leen waaw su ma waxee ne am na sikk mooy sikkam de mooy dëkkee jaamu yàlla rek ak jëriñ mundee fii suba ngoon su ñëpp sama loolu la doon ci moom di jëriñ doomu aadama yi bëgg sëriñ Tuubaa nag di ko xeeñtu lu ne mu xam ko ci sëriñ bi ngir sëriñ bi yitteel bu mu ko yitteel jàpp naa ne yoonu mu ñu gën a xam ci sëriñ bi ak dox yenam ak dundam bëriwul te lépp sëriñ bi da koo ñor rek mu bëgg ko looloo tax bi mu jàppee ñëw mu ñor ma lool ma ne naa ko yaatal ba ñëpp mën cee jariñu bu baax a baax te li mu fi wax itam yaakaar naa lu am ñaan ndax leeral na lu bari lu lëntoon te yëf yi itam yaatu na tubaarkàlla moo tax kon sant naa sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy lépp sant ko moom mi nga xam ne suñu waajur la di suñu sëriñ ndax sëriñ Suhaybu moom la ñu féetale yàlla dogal lu nekk ci ñun moo nu ko def moo ko def ci ñun alxuraan ak xam-xam ak lépp loo xam ne rek ndax daara ji ci daaraam la jóge rek ndax lañ fa jëlee rek moo fi nekk kon moo tax su jàppee ne dafi ñëw damay jàpp ne jëmmi suñu sax bi moo ñëw moo tax dama ko cof mukk dama ko yaatal rek ndax xam naa ne lu baax moom yombut te ni mu ko waxee yéene la ko def waaye xam naa ne mënu ko moo tax ma ne kon su lu mel ni amee rek nañu ko fonk moo gën ñëpp jariñu loolu laa ko jëlee kon nag maa ngi koy sant bu baax a baax di gërëm di ko ñaanal xam naa ne moom lépp daal tawféex la rek di sant bu baax itam mbokki dëkk bi mbokk yi nga xam ne ñoo bokk lépp seen taxawaay rafet lool lépp doonu ma dara taxawu ko dama waree defu ma dara lépp rek ñu taxawu ko taxawaay bu mat sëkk lijjanti lépp ba mu aw yoon waa kër sëriñ bàyyi sëriñ Yérees bàyyi sëriñ Saam bàyyi sëriñ Basiiru moom sëriñ Maam Balla ñoom ñëpp rek si taxawaay bu rafet lañ taxaw mat sëkk rawatina nag jigéen ñi nga xam ne ñoo doon liggéey bi taxaw ko ba lépp mat daa sant sama mbokk yi nga xam ne ñoo bokk lépp bokk mbir mi muy waa kër Baay Sëriñ yi nga xam ne seen kër baay la ñëw di ko dundal si di ko seet si ñu bokk ñoom it ñu teeru ko rafet am ànd ceeg mbégte ak taxawaay bu mat sëkk kon nag ñu ngi ñaan lépp rek mu dëppoo mbégum sëriñ bi sëriñ Abdou Samad wax na ma keroog ne ma lii moom ñu dëggal yaakaar la ci sa waajur te itam nañ ci rafet njot te xam ne da nga ko gis bu baax a baax a baax mu dolli ma ak rafet njot moo tax sax ma ne naa gën a fonk baax a baax a baax di sant ñëpp nag ñi nga xam ne daara ji itam moom ñoom la ma Sëriñ Tuubaa booleel ñu liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo xam ci biir réew mbala ci biir bitim réew ñu ngi sant ñëpp di sant Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne nag moo ñu ci defal tawfeex ba luñ ci mën ñu mën ko ci bëgguma dem di juum ak itam waxtu wi du ko maye waaye képp koo xam ne teew na ci bis bi daal di mbokk di wóllëre di dëkkandoo di xarit di taalibe ñëpp sant nañ leen baax ñu bari sax jóge nañ ba fulul ci dëkk bi sa sant ñi fi teew ñëpp rek ñu bokk bis bi ñu taxaw ko ba mel ni ñu ko bëggee woon loolu suñu xol sedd na ci sant yéen presse bi nga xam ne yàlla ma boo léegi yéen bi yëf yi jamp Sëñ Tuubaa ko fàggu rek ndax man lii ni ma ko jàpp fàggu si mbir ndax ñaari fan lii moom su ci amee ak ni mu demee yow suñu affaire xam nga ko lii lépp daal lu Sëñ bi fàggu la ba noppi rek bëggoo leeral bëggoo wone xam naa ne moo tax mu demee nii mu demee kon ñu ngi leen sant baax di leen ñaanal waaye nag na seen xel dal yéen a ngi ñaanal seen bopp te xam ne Sëñ Tuubaa moo leen dimbaleel boppam ñu ngi lay sant yow suñu affaire dinaa nga jot nañ sant ko Sëñ Jibril Touba TV ak kilifa gu mag ga sëñ Mbàkke yu ñëpp ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen ñaanal nag ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak lépp lu ñu fiy def ci lu baax ci daara bi di sant itam suñu seex ñu ngi lay nuyu di la sant bu baax a baax yaag Abdoulaye mi ngeen ànd ci site Bichri TV bi di sant sëñ
Fallou Galas waaw sëñ Fallou Galas si la ci taxawaay bi daanaka yeex na ko yëg lool waaye moom day sama xarit di sama soppi di sama wëlëre moo tax lu ma nekk rek faaw mu ànd ko mu andi fi télé bi ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaan mu jot li sant gi ci kilifa ga sëñ Aliou Thioum baax waaw sëñ Cheikh ñu ngi lay sant yaag sëñ Laat ndax seen taxawaay rafet na ci Missirah TV mu ngi dundal dëkk bi ak lépp lu baax lu ñu fay def di ko tasaare doomu aadama yi di ci mën a jëriñu kon nag loolu lépp ay xéewal la yu am solo yoo xam ne ndax lii li tax mu am solo mooy du yem fii rek fii ba àdduna tukki nit da ci mën a jëriñu mën cee dolli ko dañ ci wax ci lu baax ci sëriñ bi ak liñ ci def lépp rek kon daal sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp ñi ngi ñaanal ñëpp te xam ne lii nag lu ñu xeeb la ndax suñu yéene ëppoon na ko xëy na nag ndab lu ne moom ak la ca xaj rek ginnaaw nii la gàtte woon xam naa ne du lu yomb waaw moo tax ma ne nañ ci def lu ñu mën rek waaye nag suñu yéene ëppoon na lii kon nag ñi ngi sant ñëpp képp koo xam ne jotu koo gis ñu xam ne xataay bi rek ñi nga xam ne itam duñ koy li muy xat-xat ñu bàyyi lépp luñu jàppoon ñu ngi leen sant bu baax a baax gën leen a jàpp gën leen a sant gën leen a gërëm bu baax a baax a baax di ñaan suñu koy defati rek mu gën a yokk bu baax a baax a baax a baax suñu Tuubaa defal ci képp ku fi teew rek mu defal la fajug aajo ak yéweenu mbir àdduna ak alaaxira waaw li ma yéene woon ci wax ko ci lu baax ëpp na lii waaye waxtu ko ma yewoon sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp ku naa xam ne ma antum bi xeer di gërëm taalibe yi taxawaay bi taxaw ci bis bi jóge fu nekk wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu الخلق تسند مدينة رسول الله إلي خاتم مطلبي ولي ليس ينودى أواسم مفند ودادي seen site Missirah TV gaaw leen gaaw ngeen abonné ci site bu baax bi site Missirah TV képp koo xamante ni bëgg nga am ay information yu leer information yi xew ci tàng-tàng bi rawatina li nga xamante ni mooy xutba Serigne Fallou Mbacké fii ci jumaay Missirah kon boog abonné leen ci seen site Missirah TV site bu baax site bu leer bi ak information yu amul fenn